copain Omar maa ngi lay ziar bu baax di leen nuyu di nuyu sa leader xam nga sa leader xaw ma sa Naby sa Vision. député bi ñu ngi koy ziar bu baax patriote yi gars yi bëri ñu ngi confondre loo xam ne nii dama jàpp ne xamuñ ko de benn waaye nga koy wax mais man dama ànd ak moom parfaitement si vous pensez que ne maanaam li ñu bokkoon projet bi dina tax ñu am benn compassion bi ci yéen ba par exemple li nga xam ne nii président Ousmane Sonko woote na ko ñu ci ut beneen tànk buñ ci xool maam ci sëng ci langue politique bi bëgg ak wóolu ak topp président Ousmane Sonko kese lañ koy def moom kenn kese si ngay Pape Abdoulaye Touré mi dañ koy ñaanal wax dëgg yàlla jeune la te il est vraiment engagé ku nekk xam na ko mais man billahi sama bopp laa xam ne ndax man sama carte laa am si vous pensez que ne man dinaa votel kenn koo xam ne nii président man su ko day ne fii man may votel keneen sama carte d'identité yàlla ma réer lenn de mun naa ko Pape Abdoulaye Touré mii ku nekk xam na ne dafa xeex ci projet bi man su ma ko doon conseillé dama naan ko carrément Naby Vision. defal comme sa morom ñi nga xam ne nii pourtant annexe bi parti kii circulaire bi parti Pastef génnee ñëpp ko gis te man j'ai vu pas mal de personnes yoo xam ne ñu ngi postuler seen candidature mais pourquoi pas kii def loolu noonu lan moo tax defu ko mais j'ai entendu dire que ne moom dafa xaw ma berbal mouvement am xaw ma tuddee ko nan président Ousmane Sonko laa la wax de liste bu mu bokkul man du ma ko xool man patriote sama bopp sama carte rek laa yor te moom laa am droit dama koy wax te man yaakaar naa bëri naa ci morom nee naa leen bëgg ak wóolu ak gëm ci langue politique bi président Ousmane Sonko kese lañ ko def kese amul ay liste parallèle amul ay liste perpendiculaire amul daal man de bii liste bu Ousmane Sonko dirigé wul xooluma ko personnellement dama koy wax fii Pape Abdoulaye Touré ku nekk xam na ne dafa fay ci projet bi man j'aurais bien aimé mu fexe nu mu duggee ci liste bi nga xam ne nii mooy liste Pastef postuler comme moromam ñi nu ñu def pour être candidat. Naby Vision. mais bis bu ngeen fi bëree seen barabu bopp naan parti fii lañ jëm ak caution fee ak fee maa ngi gis seen commentaire caution ci seen cagnotte bi maa ngi gis ay gars yi di leen envoyé 1 franc 5 franc 10 franc ça veut tout dire loolu ça veut dire quelque chose il faut que patriotes yi aussi ñu xam li ñu bëgg ak li ñu bañ mënuñ fi nekk di xeex depuis 2014 ñëw fii bëgg créer ay liste parallèle bañ nañ ko ba coalition Diomaye président demul récépissé Pastef la ñu demee président Ousmane Sonko loolu la ñuy wax dama bëgg ngeen comprendre comme que ne maanaam si nga langue politique gii ku dul président Ousmane Sonko boo waxee danañ ci wax suñu xalaat te danañ ciy jël position président Ousmane Sonko nag bu doon xëyoon man de billahi bis bu xëyoon ne voté leen Amadou Ba ma voté ko président Ousmane Sonko kese la ñuy topp kese boog man sama bal bopp moom kese laay topp bu doon ma defal bulletin nul billahi du ma def voté bulletin nul. Naby Vision. nee naa leen langue politique yi bëgg a gëm wóolu président Ousmane Sonko kese lañ ko def vous avez le droit nag ngeen créer seen xam ngeen ko tuddee mais patriote yi xam leen ne président Ousmane Sonko la ñuy topp xam leen loolu ngeen fexe bu fekkee da ngeen bëgg a nekk député ngeen fexe nuñ leen dugalee ci liste bi ko ngeen def comme seen morom yi man j'ai vu pas mal de personnes yuy postuler seen candidature te loolu c'est très yow li parti bi wax boo ci adhéré woo koy wax dëgg yàlla nag mais dugg ci liste bi sax moo ëpp avantage ci yow ka ngay berse daara bopp booy patriote yi président Ousmane Sonko la ñu topp de te fu mu nekk ñu nga fa nag. Sénégal démb vidéo bi ñu def ci Pape Abdoulaye Touré dafa am ay messages yu bëri yoo xamante ni gis nañ ko ci ay commentaires messages et cetera am na ñu bëri ñoo xamante ni réagir nañ ci bile vidéo ñuy wax ni Pape Abdoulaye Touré ba nga xamante ni fii gars yi xoqataloon nañ ko fi dóor ko fi def fi ay affaires yóbbu et puis si dàq bi aussi et cetera ba mu université ak yooyu ñun defoon nañ ci vidéo waxoon ci pour soutenir ko parce que nag bu lépp weesoo ñoo bokkoon dëkk mu nekk koo xamante ni rek la ma féete. Naby Vision. amuñu affinité nag wax dëgg yàlla mais mi ngi ci booram di gérer di def loo xamante ni Sénégal
peut-être amal na njëriñ ñenn ñi loolu mu nekk lu am solo te bañ ko waree joxoñ wax ni carrément lii lu am solo la def nañ ko te vidéo la woon léegi nag may wax ak ñi commentaire am na ñu bëri ñoo xamante ne dañ ni yow da nga soxor ñii ni ma yow jànguloo moo tax ngay wax et cetera ñii ni ma moo la gën a jàng nañ taxaw ci moo la gën a jàng bi parce que diplôme bu mujj bi nga xamante ni moom la Pape Abdoulaye Touré mujjee am man romb naa ko ñeenti at parce que licence la mujjee am te man romb naa licence ñeenti at ci kanam fa laa yem ak yow duma la wax nag lan moo ci topp ak lu ci toppul li ci mën a am keneen ñëw ni ma yow da ngaa jalousie loolu la bind xam naa jaloux la bëggoon wax mais amuñu ci problème ba tey bu fekkee ni soxor nga gis ci wax ji yàlla baax na parce que gëmuma ni yàlla dina ma gën a wërsëgal nit man ma wëlbatiku di ko soxore moom Naby Vision ci lu tuut lu mu am gëwma loolu am ñoo xamante ne dañoo génn ni yow xeexuloo moom xeexal na Sénégal au moins ba xeexal Sénégal di métti dëgg ci lañ ko def expliqué naa ko du benn du ñaar du ñett mais dafa am ñoo xam ni ay culture de l'instant ci lañ ne parce que dañuy gis benn vidéo boo xamante ni vidéo bi tay la ñu jàpp ni tey nga mës a def vidéo ànd ak ni mën nañ dugg sa compte gis ay vidéo yu bëri mais duñu wàcc xool yi amuñu jot bi ñoom mais ñun ñu wax leen ni ñoo leen gën a ñàkk jotu di leen expliquer saa su ne que ba xeex méttee ci lañ taxaw ñun raak te boobu ay xale yu tuuti lañ dàq université du ñoom rek lañ ko mës a def soxlawul ñuy wax nag te xeexal Sénégal a taxoon wala boog ñu ni xeexal étudiants yi moo taxoon ñu daal di ñu génnee ci université bi ñu njëkkoon nekk université bi ñu yóbbu li ñu yóbbu ñun ñu nekk université Gaston Berger xeexal étudiants yi moo ñu ko def Naby Vision loolu fa laay yem ak yéen parce que soxlawul nit ku nekk taxaw naan histoire bi lii la histoire bi lii la xëy na bés dina ñëw raconter ko jot jamono bii jotagul di ko may wax ni keroog bu ma tuddee ni carrément ñu dàq la université nga génn victimisé wu du dara lu dul taxaw constitué wu en victime c'est tout wax ni carrément man je suis victime de et cetera ça c'est victimisation la loolu rek la man bu ma ko defoon ni dàq nañ ma université nangam et cetera aussi mënoon naa ko def mais ba loolu amee dama jël les devant daal di am lu ma def mën a jàngi ci beneen université bu bokkul ak boobu lii kese la tey yàlla def ñu pare liggéey yor suñu métier di ko def yàlla dimbali ñu siy suturlu bu ñuy wax ci Sénégal dañoo sob rek waaye tey gis nga Sénégal tey bu xëyoon baax ñi nga xamante ni ñoo toog di naan yéen da ngeen a soxor Sénégal da ngeen di wax lii et cetera ñoom ñoo ñu ciy ëppale. Naby Vision. ñoom ñoo ñu ciy ëppale ñoo ñu ciy gën a bénéficié wu. ànd ak ni ñun dinañ am loo xamante ni dinañ ko ci laale parce que nag neex na nga bokk ci dëkk xëy gis ni dëkk bi kat développé la lii lu am solo léegi nag moo am leneen loo xamante ni nit ñi war nañ ko baax mooy nit ku xëy wax ñu jàpp ne carrément kii dafa soxor wala dafa nangam wala dafa et cetera et cetera. sama rakk bi ma bokkal ndey ak baay ba ma nee nangam dama ko ne su mu waay lu ma la mënti xelal mooy nga dem jàngi wut ay formation yoo xamante ni dañ la dimbali parce que àdduna bi foofu la toll sama rakk moo bokkal ndey ak baay laa ko wax àdduna bi foofu la toll mu ni ma wax nga dëgg ji ma xool naka lay lijjantee ay yëfam ma jàppee ab Pape Abdoulaye Touré sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay ma jàppee ko parce que nag ak lu mu mënti demee nekk na koo xamante ni sénégalais la ñu def ko lu métti loo xamante ne am na ñu bari ñu ko dajul ci sénégalais yi et cetera lii dong la il est ambitieux dafa war a nekk député oui bien sûr mën na nekk député léegi nag man li ma gën a métti mooy gars yi taxaw naan non député wutewul dara ak jàng voilà nangam député rek a war a jàng. Naby Vision. parce que koo xamante ni dafa war a tey voter loi boo xamante ni moom mooy tracer destin wu nit koo xamante ni dafa am jiixi jaaxa ak justice nga ni kooku moo jàng wutewul dara problème la gars yi naan ay Coura Macky ay Farba et cetera on les a décriés fii wax ni Coura Macky ak ay Farba ils n'ont rien
ils n'ont rien à faire à l'Assemblée nationale ñëpp toog taxaw fii ni wax ngeen dëgg ñii waruñoo def dara léegi tey ñooñu ngeen di jël ni comme que ñoom nekk nañ député ku ne war na mën a nekk député nañ bàyyi caaxaan député limite moo war a gën a sax jàng kii di président de la république limite nag laa wax li tax député important mooy député lépp loo xam ne mooy devenir u pays député moo koy tracé parce que ci loi lañ koy tënk te député bi moo koy voté yàlla dafa def nag li ñuy voté ñun suñu loi yi nga xamante ni moom la ñuy bind et cetera ci français lañ koy bind képp koo xamante ni jànguloo loolu gëw ma ni war nga faa mën a dem lii laa wax parce que logique la ba keroog ñuy changer affaire yi léegi nag bu ñu demee ba suñuy loi ñu commencé ko bindee wolof ba ñëpp di ko comprendre normalement et cetera wala ñu koy bindee ci beneen langue ñu bëri di ko comprendre bu boobaa ku dem députation mu leeral ni yow di nga comprendre lii parce que bi ñu koy bindee am nga yow am nga ci accès aw ma ci problème ku ne mën na dem. Naby Vision. mais yàlla dafa def tey français la gars yi di bindee yi loi yi ñu tënk tant que français boobu mi ngi fi ku jàngul français dem assemblée nationale wallahi da ngay sonal nit ñi di lijjanti ay affaire di def yooyu te waxuma rek jàng français da nga war a jàng français ba pare taxaw si fu dëgër maanaam du rek ay am bac rek non parce que bac ku ne mën na ko ku ne mën na am bac voilà mais da nga war a taxaw fu dëgër def université mu leer la ne tey bu ñu la waxee benn affaire yow di nga nekk dans les conditions ak capacité di nga ko am pour mën a taxaw tey ni daal lii la wax lii la wax lii fii la jëmale Sénégal décrypter affaire boobu fexe ba expliquer ko nit ñi ba pare expliquer sa vote lu tax nga voté ko motiver ko mais liñ bëgg ci député ñun sénégalais yi suñ biir xol yàlla xam na ni du loolay développer Sénégal parce que ñun suñ biir xol jàpp nañ ni kiñ faral moo war a nekk député mais ki nga xamante ni moom moo bëgg Sénégal te war ko defar kese te am capacité yi kooku farul ak ñun rek ça veut dire que ni warul nekk député loolu problème bu rëy la te ñun liñ doon wax ci Pape Abdoulaye Touré nekkul loo xamante ni pour wax la personne ouais je minimise la personne ou pas non c'est pour lui dire que ni carrément moom Naby Vision fi mu toll nii ci tolluwaayu wutum xam-xam la toll gis naa benn waaye sax bu commenté ni France ay xale yu ndaw fay nekk député France 3 ans nga duggee école Sénégal rares sont les personnes yi nga xamante ni ñoom ils ont commencé les bancs à 5 ans rare maanaam lu mu dee ñoom rawee nañ la au moins ci ki gën a ndaw Sénégal ki nga xam ne duggee na 5 ans ñoo français bi rawee na ko 2 ans yoo xam ne école la dugg di jàng nekk maternelle pare di tracer routam et cetera di avancer te li muy jàng ay programme spécialisé la yoo xamante ni nit ki dès que ñu commencé gis ni moom il excelle dans une matière et cetera on l'oriente vers loolu Sénégal da ngay dem ba licence te pas encore spécialisé fii ngay am BFM commencé def ay stage di am expérience Sénégal da ngay dem ba am master 2 mosoo liggéey kooku ngay jaawale ak koo xamante ni dafa nekk France di commencé expérience depuis ba mu amee le bas âge yow nga taxaw di tëkkale loolu Sénégal fi mu toll nga am fa 30 ans sax dañ la naan di wutil xam-xam parce que da ngay jàng université génn un universitaire tu lui poses la question sur son âge il te dira 30 ans ku am master wala mu am doctorat ñu génn service da nga naan 30 ans 32 ans 33 ans rares sont les personnes yi nga xamante ne ay 25 ans 26 ans la ñuy génne ak master université ngeen may wax naan ma ay xale bu am ambition di tëkkale ak France ak lu kenn xamul dëkk yi bokkul Sénégal réalité bu fa ne ak bi ne France bokkul bàyyi leen caaxaan nekk leen nit man mënumaa soxore koo xam ne ginnaaw lu ma féete nekk leen nit. Naby Vision. jërë ngeen jëf. gis nga li am ni bu ñu kenn wax ne règlement de compte la bu ñu bëggoon ay transhumants Lat Diop lii ko dal nii dañ naan ko kaay ci ñun ñu baal la comme na Macky Sall defoon ak Ablaye Wade waaye Sénégal li fi am nii dafa changé képp ku fi jël alalu réew mi di nga ko goqi gis nañ ay nit nag di daanu ay yësi di jooy ak loolu ñoom la concerné Lat Diop bu deful dara dina ñibbi këram waaye bul sàccee alalu askan wi dina ko goqi ak fu mu ko mën a goqee Abdoulaye Sylla gis nga lu tolloog ñaata lingot d'or mu koy jaaral ci ay jet privé ci loo xam ne alalu Sénégal la loolu xajoon ci école bii nga xamante ni tey bu ñu sañoon mu mel ni école yi gën ci école yi
hôpital yi gis ngeen ñi fay faatu ci ay liir ak ay doomu aadama alal jooju ay nit caxatee ko ñu ne kenn du leen ko càmbar gis nañ ay nit nag naan élection législative yi ñoo tax ñuy convoqué nit ñi loolu ñoom la concerné justice bi kenn du ko paraxee lépp lu mu war a def dina ko def te lépp loolu fi jël di ngeen ko leeral te gis nga sénégalais yi wallahi al azim li ngeen def ci mim réew duñ leen ci mës a baal atom président Ousmane Sonko bu ko jëloon duñ ko baal président Diomaye bu ko jëloon du ko baal. Naby Vision. loolu nag ñun ñoo mën a taxaw dëggal suñu bopp xam ne affaire bi doonatul affaire da ngay ñëw transi si man ma baal la kenn du fi transimé te kenn duñ fi baal kenn ku fi sàcc di nga delloo alal ci ñun dañoo maar ci sàcc yi nga xam ne ñooñu jiite woon depuis combien d'années kon Sénégal il est temps mu changer te changement boobu ñun sénégalais ñoo koy def dégg nañ Aïssatou Diop Fall nag mu naan ay Lat Diop daf biñ koy convoqué oo na ma et cetera convocation booy oote loo def da ngaa sàcc boo sàccee mais li ma leerali boo sàccul ñu bàyyi la Sénégal dina defaru par A ou B nekk leen ay nit ngeen xam ne réew mi ñëw. sénégalais yi Lat Diop sa ndey ko liggéey sa ndey liggéey tey nga fanaane kaso loolu lañ la daan wax taxaw ci biir digg nit ñi naan la Nday Diop Lat Diop sa ndey ko liggéey sàcc bu ndeyam di liggéey de yàlla nañ ci yàlla musal kenn ñaanul yàlla am doomu sàcc te Lat Diop da nga naan sàcc alal ji loolu ñëpp xam nañ ko sàcc nga woon yow ak Amadou Ba yëpp ay sàcc ngeen yow Amadou Ba Aline Sall Farba Ngom Abdoulaye Diouf Sarr yéen ñëpp ay sàcc ngeen ku dee ci réew mi am ngeen ci part de responsabilité xale bu jàng école jàngul am ngeen ci part de responsabilité parce que yéen a sàcc alalu réew mi yow ak Macky Sall seen baay tey nag Sénégal njaay neex na ba fu ñu jàppee sàcc ngeen taxaw ca buntu ba naan da ngeen koy faral ñàkk jom ñàkk fulla ñàkk fayda liggéey leen ni day gëm boppam Lat Diop jàpp gone géej waaye gépp toxloo leen bon ñii mu sàcc loo leen Naby Vision. ñii mu gens loo leen Lat Diop géej waaye doyewu leen woon dara lu ay limon tey ngeen ne fii naan da ngeen di jooyal Lat Diop yéen a ñàkk fayda ñàkk fulla doo leen nitu tus ba tus booloo ana doomi géej waaye lan lañ ko xamee woon am jom liggéey fulla ak fayda ñu doon ay ndaanaan mais léegi géejawaay mar ginnaaw taat nit rek lañ mën ki ci gën a nekk kilifa gën cee rëy làmmiñ moo ci dàq mat moo ci dàq mar taatu nit gone géejawaay kañ la daan mar taatu nit guddeeg bëccëg Aline Sall ñëw paccal leen ba mu jeex tàkk yéen sama xol dafa jeex ci yéen waa géejawaay léegi Amadou Ba ba mu bëggee ay nit yu ko xeexal géejawaay la ñëw ne kaay leen yéenay Gainsman yéenay saaba yi balaa maa dee politicien bu bëgg ay nit rek yu ko deewal ne xaaral ma dem géejawaay ñoom ay mbaam lañu ay limon lañu man je suis fier de être géejawaay 100%. je suis fier être Gounasois 100%. je suis né à Gounass kenn ëppalewu ma géejawaay mais doomi géejawaay bañ xamoon du doomi géejawaay léegi bandi bu jóg ñu ni géejawaay la dëkk à cause de classe Lat Diop gi classe Aline Sall gi classe Amadou Ba gi jàpp waa géejawaay di leen toxloo ay bon di leen jox ay xaalis ñuy gens guddeeg bëccëg amatuñu benn idéal joxuñu ñu ay formation joxuñu ñu dara di jëndal ay sareet Lat Diop xamoon nga ni bis bii tey dalagul ci yow boroom làmmiñ bu rëy boobu. Naby Vision. xaw ma mbër mu yàqu moom naan day jéem a défendre ku la fi défendre dinañ ko duma yu metti parce que sàcc nga yàq say mbooloo sàcc bu mag dara ñoru leen.